kon jotagu leen ci koor beeg yooyu. dañ ne léegi force ñu def information pour buñ ko yaakaar ne buñ ko dañ koy yóbbu Dakar def seen i lifin ndax seet ba xam. autopsie yeeg yooyu. waaw ba xam lan lu ko lor daal ndax ne xale bi mu ne la maa ko rey waaye nag force maa ko rey moom sax ndax xamoo ànd gaa ngi mbooloo wala yooyu. mu toll nii fas yéene wu leen yóbbu mbir yi ci yoon porte plainte ak affaire yooyu. ñun kay duñu jëmantiwu ci ay yoon ak porte plainte. man maam rek la bàyyi mi ngi nii moom mu juddoo waaw lu mu ci wax loolu lay wax loolu ñu bàyyi. xale boo xam ne 15 ans la am ñu rey ko ci reyen bu ñaaw bi ak jëf ji ni mu mel ak jël bu set noonu yaakaar naa xale boobu 18 ans mënu ko dañoo bëgg mbir mi képp koo xam ne loo xam tàq na ci ñu génne ko teg ko ci yoon sinon ñun dinañ fayal suñu bopp parce que bëgguñu ñu tëj ko benn fan naan doomi kilifa wala doomi leneen la ñun ñu nekk ci naqar ñu tëj ko benn fan bàyyi ko ak ñaari fan na yoon def dem ba jeex képp koo xam ne tax na yoon teg ko loxo ñun loolu rek lañu am ci la ñu wax